fani damay jël pause tay damay julli di japp xol kurus gaangi ne ak ki bi ak dem yi ma tek sok wa zezé dem yi ma bëgg lek sama safara yaangi ñew ak yi ma wara sango ndax xamna ne wax ñu bari ji buma sangatu dañ may lek pa kanka Moussa jambal na ma princesse meng mu ngoy indalé jambal nañ ma waaw jambal nañ ma lu am jom ma nga xaar zp mu indi ma samay safara ma sango ko julli japp ñaan ci yalla xam nga deegi nak dafa gaaw deegi gaaw na te aduna du keur delo len sen xel ci yalla de len matal ma delo len sen xel ci yalla delo len sen xel ci yalla man de jamono ji yalla ay kessa la togi ci rew mi kay nak mën ta ñaak wayo millionnaire TikTok ñom dañu ru xam millionnaire TikTok or yi ngeen ñu doon wana ki continue len ko de bu len ko arrêter or yi ngeen joon wana xaaliss bi continue len ko bu len reculer de len filmé di wané comme Rox dafa soxol dafay iñaan bu len reculer de lu ngeen am de len koy exposer de len wan nit ñi fi ngeen toll bu len reculer nak fa meni tit amna de yena xam de man de je suis en sécurité ken dugul sama keur yena ci deug bi dal wa forexer yegg du forexer ji fajar lañuy xey di yegg ci live sen forex xass len sen nday nday mbay wara ngeen luqati sen keur yi manki ngeen torop te pourtant de chaque zone ngeen xassma wa rox mi xana amul lum def xola tan yi ñongo ci deug ba fukki avocat juroom ñaar nak bundu nañ ay procureur ay procureur dundou nañ amal fulo ci sa bop yow mom yow damay téga sa nday da ngay melni ñank non xama bloquer sa nday acca dégage ci biti do toftu ñewati ya xol ñu yow déggo yeen ñoon di wax li ngeen di wax déggu mako dé luddul sama ñetti abonné yi bëgg ma ta yalla tax ñom rek lay top ñom rek lay dégg waye yeen ñoon di ci pataxlu deguma sax li ngeen di wax million danseuse nuyu na la yish legui de tax dama xam nga nit ki des fois di nga nekk ci lenn bo ci joge da ngay xam sa bop dama gëna xam sama bop ñum su maang lay nuyu mati gay job legui la taal mati gay dama koy fayat legui tan yi damay julli di japp xamna takusan ki legui mu jot tisbar tisbar yeen ñooñ naan ma rox waxal ci décès bi dem leen ngeen taal seen live ngeen wax ci décès bi en tout cas xam nga lu gëna fort ñaan xol man ki de ñaanal na ko yalla nako yalla yeureum yeen ñi ci top ni di yegg ci live fi di dou lek ki bi muy dundu abonné wo len ci page am traité ngén ko lu nek tay bi mu déwé yeen même personne ya fa nekkat diko waxal lu bax bala ngén xam valeuru nit mu génn aduna gëmo len dara yeen ko don traité ay wax ju bon bu nek ngén traité ko ko tay gis nga bi mu génné aduna ay 1 million vu la gis ngén ko koy may té pourtant yag na def aram di def lu rafet té musso len ko apprécier do mi kharam yeen raw sax dem sénégalais mo raw sax dem fim tollu ku nek nak mu ngi nek avocat di diabul ku nek nan nim jaaxé fi le duggé nañu def pas en sécurité kan mo wara wax né la man sénégal lay dundu lan moy sama yon ci bo nekul en sécurité man je suis en sécurité bien même man ci sécurité bu wor bo nekul sécurité lolu sama yon neku ci han lolu je m'en bats les couilles nan rox on est en danger on est en ñak ku xey di gën di yew di gëna xam sénégalais ku ci nekk yaa ngi ci ubbi di wax té pourtant bi muy dundu dé ñi ni di ci wax yépp musuñu ko sédé lu rafet lu bon rek ngeen ko doon sérél tay mu dé ku nekk ubbi sa ki di wax man li mo tax du ngeen ma mëna bëgg ndax man duma mëna nekk ak yeen duma mëna yam ak yeen jikko munu ñoo nekk mo tax du ngeen ma mëna bëgg du ngeen ma mëna supporter ndax man ni ngeen mel man meluma nonu
da ngeen dugg ci mandum diwtir soté ko wat melni du yeen ay doomu kharam ku koy wër ba ñew ci yeen wiñéku faux hypocrite légui nak ay avocat juddu nañ ci digënté bi ay procureur juddu nañ ci digënté bi ay maître dugg nañ ci digënté bi amo len ben occupation ay djéek yo xamné té pourtant lé man ngeen fi doon xass tout le temps ngeen may xass té pourtant lé man dama len tané demb ba tay kèn da xassu ci seuf yéna ngi tok ci déwu doomu jambour bi di ubbé ku rek ni lañ ko rayé nañu xol enquête bi ah ki tepp mur bi ki dugg ci palantère bi ah lolu tamit est-ce que duñ ko dem jëli saram ndayu li rek faux faux ku len top top musiba man nak dama leena xamul won nek ci sen bir waye man jang na legi ba xam len dessa bi de amna colombo amna direct ku nek di ci jaay intellectuel bo duggé pageam gis ay 2 millions de vues gis ay 1 million de vues te bi muy dundou yag na def di fecc ay feccam di duggal ay aram di duggal ay oeuvre muso len ko aimé ni ngeen ko don rombé tay mu dé rek ku nek tok sa ciort nday di ubbi sa leuf di wax ko me kharam yi ngeen doon fo tip espèce de ñok ñok am jot bu bëgga dé bëggo leen kenn pourtant bi mi nekk di dund nekk artiste nangul lo leen ko won da ngeen ko doon traité lu ne ngeen ko traité façon xass bu nekk même commentaire ya bo démé lu nekk ngeen koy traité o mu kharam yi motax ñu naan rox su nekkuma en sécurité bu ngeen nekkut en sécurité c'est en sécurité lool c'est pas ma faute du deug na gëna ñaaw sama yoon neeku ci day gëna ñaaw mu naan mu ngi ñaaw naan rox jeune on n'a pas la sécurité on n'a pas bu ngeen neeku sécurité la mo ci sama yoon man je suis en sécurité wesh man ma ci en sécurité ci sécurité bu wor la nek bu ngeen neekul sécurité ngeen toj sen sarab nday feure wuti ay garde corps ngeen nek sécurité ro len fen beggo len ken nit ñi di liggey da ngeen di xey di waxal nit lu bon xey waxal nit lu ñaa bu nit deewé na ba ngeen xamné nak nekatu fi ngeen koy sérel séré bu rafet té bi muy dundu ken waxalu ko lu baax ken waxalu ko ci lu baax façon non bu nek ngeen ko traité tay mudé ku nek ubbi sa ku nek di wax ku nek di séré ku nek di patiar rongoñ ku nek di joy ku nek di ki da ngeen na fo dem pageam di ko xol bi mo duggé dem ci pageam gis mu am ay 2 millions vues ci lané gis nga li bu la jangalul aduna doto xamati aduna yeen ku len top sux man nak dama leena topone te xawma won sen jukko ku len top di ku len top sux da ngeen raylu nit da ngeen di duggal nit ci mbandum diwtir ba mu duggu ngeen rocce ko ci wat ndank genn du yeen motax legi sama al khatir gu metti la am juddu ngeen te wat sama bop fula pour sama ñett personne yi nga xamne man ak ñom ñoo commencé ndo ñu bëgg mata yalla tax ñom ñoma sonal ñeneen ñi ci top ku ci am lo may wax ma ñant sa mo baax mu dé tay nit dé na ku nekk na ko xam mo dama dul katu komba boy yu ngeen doon dul katu ndana ni ngeen doon chim vous n'avez pas honte ku nekk nekk juge ay avocat colombo deric ku nekk di joxe ay fait li ngeen xam deku detail ngeen nek ci ay detail ngeen di xey ci ngeen di yendu ah ci ngeen di tok sen xol di tang du ngeen am lu ngeen lek du ngeen am lu ngeen nan legi nak en bobu ngeen di jël nak tabarikal ngeen fek ku melni rox ko xamne suñu borom teral nako mu ngi ci joie de vivre mu ngi ci jam legi occasion bu amé rek ngeen profité won nak ci nit ki sorxo sorxo ko te yeen ñi ma doon saga la plupart ñep kuma ci dugg sa profil ma la gëna set kër gën la rafet yaangi deg ëpp la matériel gën la nek nek bi da nga ci gis sax ko xamne day ñëw naan ma mer rox akay legi nak dama doon xaar bës bu rafet ba lu xewati ci seen dëkk bobu nit di ma top naan ma rox waxal ci li ku ma neeti waxal ci li ma toj sa sarap nday am ngeen ay abonné ta am ngeen ay page ki dé gëno leen man nek mbokk comme mom tal leen seen live ngen joy wala bu ngeen amul ku len joy ngen fay ñoo ñu non nga xamne dañuy wër di joy ah ñoo nga xamne dañuy wër di joy ngen fay ñoo ñu joy la len ngen ubbi sen tam nit ñi ñew wax ken dootuma duggal man dooto len ma duggal ci de wa kay
té la plupart am ngeen ay 1000 abonnés am ngeen ay 2000 amono ngeen tout sen ciort ndey dem tali sen live ngeen def sen deuy national bu ngeen amul ku len joyal ngeen wuti ku len joyal ngeen joy hypocrite yi ngeen don saytane kharama ta nyaay ngeen don dul kat kumba boy yi ngeen don gemo len dara kuy dund ngeen waxal ko lu bon ku de ngeen waxal ko lu rafet man tay ji suma fi joge won ndey san ku bax la nangam sangam te xolal bamuy dund waxal lo len ko dara lu rafet li mom moy aduna ab normalement ki bi muy dundou ngén xamné limi def art la dimbali wo len ko pour mu dem ci yenn voyage ubilo len ko maison de lo xamné pour fecc la jariño len ko dara te ngén ko done critiquer yéré bum sol ngén koy critiquer bo démé ci commentaire am ya lu bon ak lu ñaaw kessé ngén ko done wax muso len ko wax wax bu rafet tay mudé ngén ubbi sen leuf ku nekk tok nan day doy ñi di muru ñi di wax lu rafet li motax man mess rek sama dom ndam naala li motax mess rek ay saytane ngeen li ngeen di wax nekul si yeen demb ba tay ngeen baye seen yitte ndax li ngeen bëgg detaay ku nekk di joxe ay fé ki naan bam tebe ci mur bi colombo deri an nañ jappiké an ké buñ ko jëlé an dinañ jappiké ko ray tomi kharam yi ngeen doon hypocrite bande de sorcière bande de woyuf bande de ñamako dé bande de ñok mungi non pour yeen ñoon nak di tok di xaar may wax ay fé toj leen sen ciortu nday ngeen jël fé yi ngeen jël ko ngeen trouver yeen sen fé kuma bindati nan ma waxal ci dejj bi rek doto ko defati dem leen ngeen tal sen live man di nekatuma rox bobu de rox bi ngeen di wo bam ñew ngeen duggal ko bam dugg ngeen roccé ko ci man ken dotuma duggalati dedet ken dotuma duggalati doomu kharami fim tolo buma talon live ni ñew ma wax ci dejj bi nga xala ko ci jël nak mu ubbe ko gis nga man ñoo jakarlo keur kérok bi fébi di am na ku ne di ku ne di dul ndax da ngeena an yow da ngeena stressé wu yi ngeen yakamti xolal ba antenne bi nak ubbi ku nekk yeg nak di wax sa doléance man nima ko tay de duma len ko may xamañu ko pendayu live bi pour yeen nga xamne yeena ma bëgg sama abonné yi nga xamne sama watim ma ngi len di remercier di len wax contane na ci yeen message yaangi ñu di len wax ne len mang ci jamm je vais très bien je suis en sécurité avec ma famille donc je vous souhaite une très bonne journée di len wax ciao mang ci ñiap meek julli geek yoyu dal mu ngi non mang dal ci sama bop bo beugé deug deug kon ciao ci Aziz mu ndono nak momit téla wo nit ni téla di sax def ay vidéo bu ñëw vidéo kërëm dafa warono vidéo kërëm yu mel nonu wonane ay nit jaar nañ fi def nañ mandanga parce que amna ño xamanteni dañu japp ne ñom ñom mom rew mi japp ne li sénégalais di dund wala loi bi ñu teural ñom duñu mësa jaar ci loi bobu parce que amna ño xamanteni dañu juddu né sen xol di bon ñuy mag sen xol di bon amuñu viwu aduna motax dañuy iñan dañuy soxor mais man do mo menacer ben yoon ñew fekk ma sama kër saccager sama kër jël sama téléphone yobbu ah makoy bayi non duma ko bayi non moy sel le nga koku mom xamna ne koku mom ki ndeuk ñew fofu ci kër gi ki ndeuk ñew ci kër gi mom kër Aziz koku mom xamna ne police yi dañ ko wër dañ ko japp parce que koku mom nit kenn duko menacer ci tour rew mi ñu nekk Sénégal lawone wuni la Ousmane Sonko wax na len ko neena len bu ngeen toge fi ak 2 semaines 3 semaines te xamna ne lolu li tax mu koy wax magal Touba ge tax mu diko wax ak gamu gi dafa bëgg bu yé jallé inshallah rabbi ñu leen metti won ci réew mi dina leen neex sakki dina leen japp agresseur dina leen japp ñi doon yaq di lak tamit lu nekk dina leen japp tegg leen ci yoon li la Ousmane Sonko wax ndaw ñi liggéey bi tamit lepp oké ndax réew mi mom bu lolu jallé rek lepp is oké Ousmane Sonko neena bayyi wu tay delu wul ginaaw bu yebo ngeen dalal xel yi bu baax xeyna li dafa nekk lo xamanteni mën ta ñak muy walum agression yi parce que bi am ties mom yéena agresseur yépp ben agresseur japp na na fim tolli dotul yorati jasi di genn ci mbedd mi di agresser dedet parce que gis na ni def ties xam na fim tolli population bi ni ngi len baye xel te sénégalais yewu na te fim tolli sénégalais dañu xit agresseur yi kon motax man tay ci suba wax na len ko neena len man gaw ma ne ay agresseur ño jugge sen keur yek ba 3ème dem fekk fa agresser fa kenn nit ñew lolou kiko koy def kula xam la do parce que keur gi bari na ay appartement keur gi dafa bari ay appartement léegi comme gaay dañuy sétan film yi té buñuy sétan film yi dañuy gis né bandi yi buñu ñëwé wala raykat yi buñu ñëwé buñu la rayé ba paré buñ fa bayé téléphone bi enquête bi day gaawa japp ndax li tax enquête bi leen gaawa japp
dañuy xamné ki xaritam la won ndax dañuy xamné li tax djelul téléphone li tax mu ray ki te djelul téléphone kon ki du agresseur li mo tax kon xamna ñom ñi def li def ba paré mais xaaral ñu djel téléphone bu ko défé bayyi fa trace duñ fa bayyi trace mais wallahi wallahi la azim xawma fu ngeen mëna nek mais dañ len tek loxo police du sénégal bima xam barki sidi grand fall dañ len tek loxo billahi parce que li dafa ñaaw c'est vraiment honte nit kuy liggéey di yor wa kërëm aziz amugul jabar amul dom ci buñu xam ñun mais jabar mom aziz amuko aziz musul am jabar xalé bu ndaw bobu tamit wali amul jabar nga jël sen bakkan nonu ko mu lan moko jax parce que rew bi amna yoon buñ la togné demal ci yoon nga waxtaan ak yoon ah yoon rek le problème bi mais do yow ay fajal sa bop fayal sa bop ci rew mi c'est interdit rew mi amna yoon kon lu meuna xew rek waro jël di ray nit nit dafa for do mo adam dafa for te bo xasse ray nit yow so vie jeexna da ngay yaq parce que amoto vie ndax ku meusa xamne ray nga nit rek du la meuna japp du la beug 100% parce que toujours rek lol day dess ci xel mi day travailler ray nit dafa for de kep ku ray nit muso len gis ku ray nit ba pare am vie meunta nek parce que du ndam amul foy tok nan man rayna nit wala nangam diko ndamo boko waxe ben yon du ñaar nit ni ci walu bop bo amé ñu la mëna nok dañuy jug ñu nok la buñ la mënta nok ñu bayyi la yow dañuy xamni do nit ku baax kon nit dafa doom adam dafa fokk lan mo tax nit buy xulo ak nit rek jël ngandaay dama lay mais pourquoi ça yon amna ci rew mi demal ci yon bo demé ci yon dina ko régler bu soobu yalla ñepp xam nga ne fim tol ni ndegam sidi job artiste nanu japp te sidi job yeen xam ngeen ne mos matar job suba tel ni mu melo nak ci état Macky Sall war ngeen xam lolu tay bu deme ba nu tiyé ko tay xam ngeen ne kay rew bi nga wax deug yalla la fi nekkon nekkatu fi li fi nekkon no nekkatu fi parce que matar job suba tel ni mu amé won pouvoir nga xamantene ni ñaatam boy ño doon déconné fi matar job suba tel tek len ci yor téléphoneum li yëkëti rek woté ngaay def seen liggéey ñaata yor ah bu nit mësana am problème police matar job tax day taxaw lijeenti ko mu jeex ci sasé mais légui xam nga né légui lool amatul bu don lool kon mu ngi day gaaw génné sidi job kon sidi job police bi ko japp du dem ak kermem du dem ak autom du yobbu ciabi auto bi matar job so def fim tok la koy tok lijeenti mais buñ démé ci réew mi ba nga xam dañ légui réew mi matar job suba tel ni mu tollon ci réew mi mën ta régler problème artiste buñu japp rawatina artiste biñu japp bok ci mir artisam munu ko regle ngeen xamni rew mi soppeku na rew mi la fi nekkon legi nekkatu fi rew mi legi li fi nekkon nekkatu fi element matar job subatel kenn musu ko xalaata japp ci rew mi kenn musu ko xalaata japp ci rew mi dedet parce que yalla may nako bra droit may nako barke may nako nit ñu bax ni mu xam len tamit ci rew mi donc lepp da lan tok regle ko beuri na waan ñu daan am problème ci rew mi matar job subatel du len xam dañ koy deg dañuy wo matar job subatel rek ne ko ñun dañu am problème mu taxaw lijeenti ko amna ñu may sétane ño xam na xam nañ ci dara ak problème bi ñu toll mo xam problème xaliss mo xam problème police mo xam problème bu mu meuna doon fi mu tok lay tok rek le problème bi legi buñu démé ba japp koku non ñu japp ko fi mu toll ni japp artisam mo meunta régler lolu nga xam dina ko gey rew mi changé na ah rew mi changé na civil problème ci matar job subatel la nekkon ñaata boy yo xamanteni ni wa subatel tej nañ lepp ñaata boy yo xamanteni wa subatel tej nañ lepp ñaata boy yo xamanteni subatel tej nañ len da nga daan taxaw ci réseau yi wax dara wa subatel artiste ya fa nek nga wax dara sidi job wala dara police ñew jël ci la rawati na nga diformé bo diformé mom da ngay dem da ngay jall da nga daan jall leen nak artiste bobu nak tay patron tay ji ah kunu japp police tay ji artiste am nam japp munu ko lijeenti kon ngay rew mi sansena legi soppé ko na te pourtant artiste bi rek demb la jogé seni teug genn ay sénégalais jeun ay ñu jeun ay billet avion jeun lu nek contribuer ci li nga xamantene moy économique sénégal ñu contribuer ci dañ ci contribuer dañu contribuer ci économique sénégal billahi dañu contribuer ci économie sénégal boudé wa subatel ak ñom sidi job ñom ñep dañu contribuer ci économie sénégal
mais tay ji bu mu deful lu muy yoon du yoon da ko dal ci kom te pourtant artiste lolou musul am ci rew mi rew mi fi musuñu fay japp artiste bu mag budul da nga def yene deli yu magi flan grand deli carrément musuñu japp artiste bu mag musuñu japp serigne legui lolou jeex na amatul artiste amatul serigne tout le monde c'est le même citoyen li Macky Sall doon wax ngeen koy bañ lolou fi ne legui legui mom ñepp ñoyem amul artiste amul serigne kuy yor sa auto diko dawal gennal ak permis am assurance vignette lepp nga régler ko bo dawé dem dess na touti ci kanam police sax bu la arrêté machine yi caméra yi ñoloy signalé mu bindal la nga dem fay ko ci machine mu jeex lu ngeen bëggati légui réew mi yéena ko waxon nak yéena waxon ni jup ak jubal ngeen bëgg projet yi ngeen woté Ousmane Sonko mo len doy passif mo len doy jox ngeen ko ko ñingi liggey kon nga gaay nan wañu ciowli te liggey nga ni moy deug tagga gi nga xamanteni ñi ngi fi nekk di wax ah ñi bañu leen deglu Ousmane Sonko tontu na len na len ko neelal lan dal mom aziz bi genn adna tay yalla nako yalla yeureum xare ko aljana ndekon na am problème ak ben way diko fekk keureum duggu bir keureum fekk ko fa djel telephoneum yobbu waw aziz yobbu nako police nak ba déclarer won ko lolu 1 mois ci lay toll 1 mois ci lay yem waw 1 mois ci lay yem waw en son bi mo ñew wala dama len degout sama son bax nga wala baxul ah bona sera sama son bax nga wala baxul on attend da yaangi degout la jolie la nga def bona sera lui lolo tu non poste tout de tout bon ta per favor parce que cette situation est molto pericolosa gis nga yow bu ñu toge sa ciottu nday di nga wacc momu sa nagam wa faara rek momu sa nagam wa ma ya nga non ya ngi ci jam naka yitay mag mu nekk ci deej yow ñewoo sax jaale ko ah waxo inna allahi wa inna ilayhi raji'un yeen dal dara saxu de mo leen ciottu nday wa señ ba def ci gil ndigaale li ñu bok wa kay lool la bëgg deeg sax yalla ko yalla yeureum taxare ko aljana te yexé ñi ñi fi def ngeen mi ko ray ben par ben waaw ci barke sayidina muhammad yalla fi mu jëm gënal ko fi mu joggé amin way barkar quran amin way ah waye nak señ ba da fi mu nekk ni man tit na de ne petit kay ne señ ba da dëkk bi woratul de rek ne pour ne petit ah mais règlement ko rek so bëggé dëgg rek man tit na de barke serigne touba barke yent bi ñepp tit ah wa yalla def jamm yalla soti xewal ci dekk bi rek amin barkal quran règlement de compte dal amna ci mom parce que bi moy deuxième troisième fois ñu def koko bi moy troisième fois ñu def koko waaw ngane bi moy troisième fois ñu def koko sama sama wa bi moy troisième fois ñu def koko ndax waji amna ku ñëkko na ñew fofu menacer ko ben mu yobbu ko police ñom ñaar ñu nekk police encore mu am keneen ku ñëwaat ñeen ñu ñëwaat buñ ñëwaaté fekk ñu ko fa mais téléphoneum nañ jël yobbu ñanale wa señ bada téléphoneum nañ jël yobbu waaw wala señ bada motax mané waaw ñi yobbu téléphone yi duñu recc ndax do wessul yow nga ray nit bo paré né da nga yobbu téléphone yi ndax téléphone yi buñ ko dépiécé sax cybercriminalité mën nako localiser vite fait kon xam nga ñoo bañ koy def anduñu ak seen xel wala ay dofa ko def yaangi deg wa wante comme nenga dafa ci yow tapoto len live mi ngi dag de tapoto len mi ngi dag de yow man lay signaler ni quoi yow mo man ngay signaler quoi golden xawma flow xawma nan
yow doto ko defati arma bu la kel señ ma dal di ni ko ñaanal yalla yeerum ko adira no lay day sam ci gindi gal ba Aziz Dawla ñep ko bëggoon stadium man dama ko do suivre juste ci clip bi et tout mais daf ma neexon billahi man mi sax man mi sax dama gisul bëggoon yepp en fait amul xaji ak seen xam nga dedet donc yalla nako yalla yeerum xare ko aljana wante li mo meuna ko dal moy señ bada nañu moytu dekk bi fimne ni moytu TikTok bi moy gene di muslu deug la moytu réseaux sociaux yi deug la parce que kenn billahi la wala billahi la kenn du muccu ndax xam nga ni même Sidi Diop mi ko newon bu genné 1h du matin ci kasso bu ngay muccu du genn waaw du genn yaay di motax na daf wala motax na ku ci genn bo mune nga muslu rew dafa changé dé waay señ bata nak señ mara waxon na ba dé waaw señ mara wax na néna nit ñi nañu moytu rendé deug la néna kasso gi dina bari dégg dina bari wax na ko dé deug la man defu nit ñi dama tiit señ bada sama fit bé dem ñepp tiit ma la gëna tiit billahi barki señ salu dama tiit billahi wallahi sama am na tukki nak ndey geey bok ndey me ndey geey xana da nga am appel nga seri majji majji ndey sam sigil digal yeuy lin bok bu baax sey wa mo tam am na lu ko metti ak sukay tamit sukay en prise ci bada koku xalat nako bu baaxa baax ndeysan parce que sukay en prise xaritam la won genre da nga ni doon gis tout temps ndeysan tout temps koku la ci gëna xalat ak jabaru midun bi waaw tamay faté sen tour wa waaw deug la da ngay gis ne ñoñu vraiment amna affaire bi dina len toucher parce que nim ñu metté ni barké yonenté bi ñom bul xam en fait wa nañu wañi da tay mustu señ bada dëkk bi mom fimné ni té waxuma la dara bu soxna si ak kuy wax tamit ci réseau lay nga xam li ngay wax wala señ bada lol tamit bëggona ci wax merci mamouchka parce que damay da ngay wax rek ñu énal da ngay dugg ci sujet bo xamné arrangé wu len ñu énal la mais non la motax ci téléphone ki bi sa connexion bi dama amone appel xuma motax lay do téléphone yi fokk ñuy bloquer adresse IP parce que dañ lay localiser wala so malen assalamu alaykum jamité wa dagu malen do ci soxna ci wax légui ni mu ne ku nek deugal parce que limu wax légui neena mu nek xamal lay may lay wax ci deugal bo waxe dañ lay énal té deug la bo waxé dañ né éna parce que man dafa am ben interview ma déglou waji mu né mom moy meilleur ami wu Aziz sa nga may dég wa mu né mom moy meilleur Aziz ndax xam nga problème micro nday non mais sa ñing la koy jalé ñing lay jalé Aziz bu baax wa ma né koy jalé ñun ñëpp ko bokk Ndaysan wallahi fa nga jugge ah man togo ñew wallahi Ndaysan wallahi Ndaysan suba lañ koy dégg 10h ci wetu papa am jaar inshallah rabbi massa damay ñaan rek waaw negalé yépp nañ téy rek nank ñepp nañ téy rek def dank ndax dañu mëna dogal sax yuux bu jëf fuñ ko foggé dëgg la yalla mëna dogal yuux bu jëf ko foggé wu dëggum na ni yuux fuñ ko foggé wu ak dama la toñu kenn fréquenté wu kenn liggéeyam rek la xam respecté ay magam respecté ay fecc katam ay frère fecc katam ak do ko dégg sax ci ay xulo ak wax bu ñaaw ak ci doof wax bu ñaaw munu ko sax liggéey rek la xam moom lay moom mooy seul artiste boo xamanteni ni instant bi clip lañ koy fay xaay su bari parce que mu xamé parce que demoon jaay la fayal yaayam xaay su bari mu opéré tey ma ko yaayam di wax sama yaram bi dafa daw sama arti bépp tukki allahu akbar dafa metti bila wala yu ko dina jëf fuñ ko foggé wu bak si na mu xam ak Allah ji fal yu ko dina jëf fuñ ko foggé wu Sénégal yépp am lu leen metti ñëpp ñëpp am mais ki def jëf ci Yalla ko Yalla leer Yalla ko Yalla di Yalla ko suñu borom xale bi ci lay rek wali mi nga xamanteni ndeyam dafa gañu bayam gañu bayiko ñetti rakam
Ujige Tamba, Omo Kolda. Ñew fi di out liguey yalla bolé ko Aziz Tabala. Aziz Tabala def ko comme rakam mbokal ndey bay xalé bu Aziz Tabala fayé ko bokk ko ak mom xalé bu yobul ay rakam yone ay rakam yiko ndaya ak bayam bayel ñu ray xalé bobu non fo metti fo metti wallahi ina wax fo metti wallahi insha dem wéri ko ri sama adna bepp tukki ak sayyidna wax سوف أتربي بطوكي أكي أرخوة الله أكبر يلا رتك يلا الله الله أكبر الله الله نفسه يلا لا يعلم ما يخول مني أمين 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 بارك الله فيك Je ne sais pas si tu es un homme. Ñu jël bakkanam metti na fu metti ne ko metti na fu metti yam ki def li yal nako yalla suñu borom tim feñal rek yal nako yalla so yow ki def li kay mo la leen ah wa ki def li nañ baña fu ñaaw ki def li def du sun bada ki dem sun bala tay xolu senegal yi ñepp toy ku xey fajar rek bo talé sa gis estatu yi am nga Je suis un peu plus de temps. Amna ñu amaron problème ba xam nga réew mi Sénégal la nek do xam lepp wax lepp ndax nak yoon dafa am té yoon ma ñu doxal ligéem waye damay forma for ci wéru bëy rek di mosalaté manam amna ñu amaron problème ba ñu ñew négam suma né ñew négam kay ça veut dire kay ñoñu ñu ko xam la mu xam leen négam légui ñew nañ fa ndëk na fa ñew ben yoon menacer ko dem benen bi mu ñëwaat xamna menacer ko pour raiss ko fekk ko fa jël téléphoneam dem Aziz nak yobone nako police def na 1 mois ci ginaaw yobone nako police leg nak fim tonni gis nga bi ni amat leg nak police moy gérer lolou xol ba xam kan mo ray ndax agresseur la wala ay xaritam la wala num defé nonou mais yuxu mom niko ndey gay waxé dina djif fum fogué wul dé kon dafa bëgg wax né mën na nek ku ko djégé ku ñëpp xam ah ay bi lolou tamit dama bay motax seigne bada sank magi def li ko xam la seigne bada mom dan mom wax ak solo magam yi amna ko ko wax sank magam bi neena artiste yi daño war bay di genn ci sen keur yi deug la te lolou deug la seigne bada gis nga artiste yi daño wara bay di beru ndax heure bi xam nga ne bu ko fekkon keur yaayam joju ak nu mën ti mel bala ko yegg ci mom dina jafé duñ ko xalaat def sax la xam na keur lu mu ni xexal lolou sen xalaat ko Merci. Ngay fay appartement boko dolé ci sen kër mu bax ndax kër dañ koy sot soto deug mais artiste yi ci ñëpp nak ak ñima ko saña wax ku ci am as tout surtout artiste banlieue yi fëkk kat yi fëcc kat yi yoy outil Suzy naam lolu du wax bi c'est ça fi rek di ingri ci xel lolu lolu du wax ni ko grand frère am moko wax da ngay deglu wax ci seigne bi wa mom la la bëgg wax dama ne wa li grand frère am wax la non wa li grand frère am wax sax lolu sax du wax bi lolu du wax ak tamine seigne bi bal ma seigne bal ma ak tamine buñu jëlé appartement yi tiabi yi ñi sédalante seigne bi tiabi lolu tamine seigne bada woru de tiabi nga jox sa xarit sa xarit jox xaritam boy dama bëgga noppaleku alma tiab bi yoy woru de ku yo sa fani damay jël pause tay damay julli di japp xol kurus gaang ne ak ki bi ak dem yi ma tek sok wa zeze dem yi ma bëgga lek sama safara yaangi ñew ak yi ma wara sango ndax xamna ne wax ñu bari ji buma sangatu dañ may lek pa kanka musa jëmbal na ma princesse meng mu ngi koy indalé
jambal nañ ma waaw jambal nañ ma lu am jom ma nga xaar zp mu indi ma samay safara ma sango ko julli japp ñaan ci yalla xam nga deegi nak dafa gaaw deegi gaaw na te aduna du keur delo len sen xel ci yalla de len matal ma delo len sen xel ci yalla delo len sen xel ci yalla man de jamono ji yalla ay kessa la togi ci rew mi kay nak mën ta ñaax wayo ah millionnaire tiktok yi ñom dañu ru xam millionnaire tiktok yi or yi ngeen ñu doon wana ki continue len ko de bu len ko arrêter or yi ngeen joon wana xaaliss bi continue len ko bu len reculer de len filmer di wané comme rox dafa soxor da fay iñaan bu len reculer de lu ngeen am de len koy exposer de len won nit ñi fi ngeen toll bu len reculer nak dafa melni tit amna de yena xam de man de je suis en sécurité ken dugul sama keur yena ci deej bi dal wa forexeur yegg du forexeur ji fajar lañuy xey di yegg ci live sen forex xass len sen nday nday mbay wara ngeen luqati sen keur yi manki ngeen torop te pourtant de chaque zone ngeen xassma wa rox mi xana amul lum def xola temps yi ñongo ci deej ba fukki avocat juroom ñaar nak bundu nañ ay procureur dundu nañ amul fulu ci sa bop yow mom yow damay tega sa nday da ngay melni ñank non xama bloquer sa nday acca dégage ci biti do to fi ñewati ya xol ñu yow déggo yeen ñoon di wax li ngeen di wax déggumako dé luddul sama ñetti abonné yi bëgg ma ta yalla tax ñom rek lay top ñom rek lay dégg waye yeen ñoon du ci pataxlu degguma sax li ngeen di wax million danseuse nuyu na la yish legui de tax dama xam nga nit ki des fois di nga nek ci lenn bo ci joge da ngay xam sa bop dama gëna xam sama bop ñum su ma ng lay nuyu mati gay job legui la taal mati gay dama koy fayat legui tan yi damay julli di japp xamna takusan ki legui mu jot tisbar tisbar yeen ñoo ñaan ma rox waxal ci décès bi dem len ngeen taal seen live ngeen wax ci décès bi en tout cas xam nga lu gëna fort ñaan xol man ki dé ñaanal nako yalla nako yalla yërum yeen ñi ci top ni di yegg ci live fi di dou lek ki bi muy dund abonné wo len ci page am traité ngeen ko lu nekk tay bi mu déwé yeen même personne ya fa nekkat diko waxal lu bax bala ngeen xam valeuru nit mu genn aduna gëmo len dara yeen ko don traité ay wax ju bon bu nekk ngeen traité koko tay gis nga bi mu genné aduna ay 1 million vu la gis ngeen ko koy may te pourtant yag na def aram di def lu rafet te musso len ko apprécier do me kharam yeen raw sax dem sénégalais mo raw sax dem fim tollu ku nek na mu ngi nek avocat di diable ku nek nan nim jaaré fi le duggé nañu def a mo bax mu dé tay nit dé na ku nek na ko xam mo dama dul katu combo boyu ngén don dul katu ndana ni ngén don chim vous n'avez pas honte ku nek nek juge ay avocat colombo deric ku nek di joxé ay fait li ngén xam de ko détail ngén nek ci ay détail ngén di xey ci ngén di yendu ah ci ngén di tok sen xol di tang du ngén am lu ngén lek du ngén am lu ngén nan légui nak en bobu ngén di jël nak tabarikal ngén fekk ku melni rox ko xamné suñu borom téral nako mu ci joie de vivre mu ngi ci jamm légui occasion bu amé rek ngén profito nak ci nit ki sorxo ko té yeen ñima don saga la plupart ñep kuma ci dugg sa profil ma la gëna set kër gën la rafet yaangi dégg ëpp la matériel gën la nek bi da nga ci gis sax ko xamne day ñëw naan ma mère rox akay légui nak dama doon xaar bëss bu rafet ba lu xewati ci seen dëkk bobu nit di ma top naan ma rox waxal ci li ku ma neeti waxal ci li ma toj sa sarap nday am ngeen ay abonné ta am ngeen ay page ki dé gëno leen man nek mbokk comme mom taal leen seen live ngen joy wala bu ngeen amul ku leen joy ngen fay ñoo ñu non nga xamne dañuy wër di joy ah
ñoñ nga xamne dañuy wër du joy ngeen fay ñoñ ñu joy la leen ngeen ubbi seen tam nit ñi ñew wax ken dootuma duggal man dooto leen ma duggal ci de wa kay té la plupart am ngeen ay 1000 abonnés am ngeen ay 2000 amono ngeen tut seen ciort ndey dem tali seen live ngeen def seen deuy national bu ngeen amul ku leen joyal ngeen wuti ku leen joyal ngeen joy hypocrite yi ngeen doon saytane kharamata nyaay ngeen doon dul kat kumba boy yi ngeen doon gemo leen dara kuy dund ngeen waxal ko lu bon ku de ngeen waxal ko lu rafet man tay ji suma fi joge won ndey san ku bax la nangam sangam te xolal bamuy dund waxalo leen ko dara lu rafet li mom moy aduna ab normalement ki bi muy dund ngeen xamne limi def art la dimbali wo len ko pour mu dem ci yenn voyage ubbi lo len ko maison de lo xamne pour fecc la jariño len ko dara te ngeen ko doon critiquer yere bum sol ngeen koy critiquer bo demé ci commentaire am ya lu bon ak lu ñaaw kessé ngeen ko doon wax muso len ko wax wax bu rafet tay mudé ngeen ubbi sen leuf ku nekk tok nan day joy ñi di muru ñi di wax lu rafet li motax man mess rek sama dom ndam naala li motax mess rek ay saytane ngeen li ngeen di wax nekul si yeen demb ba tay ngeen baye seen yitte ndax li ngeen bëgg detail ku nekk di joxe ay fée ki naan bam tebe ci mur bi colombo deri a nañ jappiké a ké buñ ko jëlé a dinañ jappiké ko ray tomi kharam yi ngeen doon hypocrite bande de sorcière bande de wuyuf bande de ñamako dé bande de ñok ñok mu ngi non pour yeen ñoon nak di tok di xaar may wax ay fée toj leen sen ciortu nday ngeen jël fée yi ngeen jël ko ngeen trouver yeen sen fée kuma bindati nan ma waxal ci dejj bi rek doto ko defati dem leen ngeen tal sen live man di nekatuma rox bobu de rox bi ngeen di wo bam ñew ngeen duggal ko bam dugg ngeen rocce ko ci man ken dotuma duggalati dedet ken dotuma duggalati doomu kharami fim tolo buma talon live ni ñew ma wax ci dejj bi nga xolal ko ci jël nak mu ubbe ko gis nga man ñoo jakarlo keur kérok bi fée bi di am na ku ne di ku ne di dul ndax da ngeena an yow da ngeena stressé wu yi ngeen yakamti xolal ba antenne bi nak ubbi ku nekk yeg nak di wax sa doléance man nima ko tay de duma len ko may xamañu ko pe ndayu live bi pour yeen yi nga xamne yeena ma bëgg sama abonné yi nga xamne sama watim ma ngi len di remercier di len wax contane na ci yeen message yaangi ñu di len wax ne len mang ci jam je vais très bien je suis en sécurité avec ma famille donc je vous souhaite une très bonne journée di len wax ciao mang ci ñiap meek julli geek yoyu dal mu ngi non mang dal ci sama bop bo beugé deug kon ciao.